Ladi Jama est-ce que yéen a ngi seetaan Ladi Jama série bu bees boobu ñu waaye Marodi doon lancé épisode 1 mu mel ne Amy Laya moom moo fi nekk actrice principale bi ñu koy woowee ki nga xam ne moo di Jama mu mel ni dafa commencé sonn ci film bi te dara xewagul parce que papa ji daf ko jël may ko ki nga xam ne moo di sëtu sëriñam loolu moo tax mu koy tarbi yu di ko topp bi muy 3e fois nag mu koy fase léegi nag bi mu ko fase waatee dafa neex ne daf koy jël si waat papa ji aussi lu Allah ji wax rek moom la wax Allah ji mooy nekk jëkkëru ki nga xam ne moo di Jama te fase na ko 3e fois bi mooy mu koy fase te Jama sañu tëggantu parce que papa ji moo wax te papa ji aussi sañu tëggantu parce que Allah ji surtout sëriñam la loolu mooy problème ki nga xam ne moo di Jama di Amy Laya di turu wuyoo ci turu Jama ci théâtre Ladi Jama mais bi mu tasee keneen war ko takkaat pour mu mën a demaat ki nga xam ne moo di Allah ji dafa am keneen ku ko takk benn xaritam muy Bas léegi Bas moomu nag daf ko mujj tëddee bàyyi ko abandonné ko te alors que nekkul daf ko abandonné mais daf ko abandonné pour bañ ko gaañ ak mbëggee la moo ko doon defloo lépp lu nga xam ne moom moo koy def moo ngi suivre leen ko tey xaar suñu ay vidéo ci Ladi Jama waleen abonné tey partagé ci yeneen vidéo te ngeen wax ñu Amy Laya maanaam Jama ci Ladi Jama nan la nar a mujj Allah ji ak ki nga xam ne moo di Bas parce que dafa sentir ne mi ngi ko commencé bëgg foofu la ñuy yam ak yéen ci Ladi Jama ngeen di ko suivre rek di xaar suñu ay vidéo ci Buzz Sen Média ku abonné gu dawal nga abonné pour ngay mën di am suñuy vidéo chaque instant bu wàccee merci beaucoup